jabar ñetti buuma dox sa diggante moom bii dañ ko tudde buumu yàlla bii ñu tudde ko buumu rasulillah bii ñu tudde ko buumu kóllëre sa diggante ndaw si ñetti buum yooyu téye sëy soo ko ne fase naa la dagg nga benn buum fasem sunna isa talaxtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihinna waaw sol it fase naa la benn buum bi dog mu dem seen kër jàpp edd benn weer ñaari weer ndéem ku dul gis mbërëg la mbaa mu gis mbërëg benn yoon dem ci deuxième nga ñëw ne fàyyali naa la bu boobaa amul takkaat amul bon de sow yi ndax buum gi def na ñaar mu dellu si dugg si nekk nga toogaat ba mu neex la nga ne ko fase naa la ñu buum nga defe de mu dem seen kër am ñaari weer fukki fan nga fàyyali mu ñëw bii yoon nag ne la wóor na benn buum nga defe xamal loolu balaa ngaa waxatu njaaxum bii yoon moom fa imsaakum bi maarufin rek moo fi xew aw tasrihin bi ihsaan waaw kay ñetti buum yooyu nag la gaa yi wax bat mooy nga ne ko fase naa la fase mu dog ci benn kuu boobu boo ko ne fase naa la fase mu dog sariya dana ñetti buum yi dog na mais nabi moom musula nangu loolu nag erreur baa ngoog nabi musula nangu noonu Omar musu ko nangu am na ku ko def ci kanamam def na nañ ko dumate mu jëli jabar da ngeen di foye maanaam da ngeen di foye téere yàlla bi te may dund ni facilité bi yàlla def ngeen xëy bëgg koo def nañ ko tudde ngeen bëgg koo jafeñal yombalug yàlla gi ngeen bëgg a jafeñal da ngay tëb naan fase lool naa la jox leen yëpp ko jabar ki ko defoon jamono Omar daf ko caw nu jëli ko waaye mujj gi sariya bi dafa saxal ne ku ne sa jabar fase naa la fase mu dog ñetti buum yëpp dog na xam facilité ngeen ko ngi at yi ci ginnaaw bëri na fi coow ci rajo bi lool fekk Cheikh mu nga sukkandiku ci hadiisi Rasulillahi ak jamonoom ak jamonoy saaba yi ñii sukkandiku ci masala yi ak sariya jamono bi ñu noonu ci fees benn buum bi bu fekkee danga ko fasa benn buum yàlla te muy jàpp edd ji matagul day ñibbisi rek toog boo xaaree nag ba edd ji jeex 3 mois yu mat wala ñetti mbërëg yi mat boo koy jëli foog alxayra gu bees am waaye baada sow ji du am waaw baada sow ji du am soo xaaree nag te yëpp a dog léegi mënatoo ci jot mukk lu gëneen góor takk gu wér can ko alal ji wér tëdd moom tëdd bu wér fase ko nga doo ko mën a takkaat dañu bëgg sa jabar balaa nga koo fase mu mbërëg reegal nga xool reegal bi ba mu fóot suur ba mu fóotee na nga ba ñu tudd ak moom daal di ko ne fase naa la pour mu daal di mën a commencer départ balaa toog quelques jours bay xam seen tëdd bi ngeen mujj tëdd dara new kooku nag xaar ba tëdd te xamagul ndaw si laabul mu toog fase ko defee na fase moo xam ne bidaa la waaye yoon da koy wéyal mooy biñ doon wax rek mooy waaja ay góor bu mën a jàng te man fiq di yar jabar ji def na jabar ji fase naa la jigéen nag kenn du ko fase naa danga koy dànd ndax day tiit ndaw sa ne kabar bi sëñ bi kay sëñ bi def nii si gine ko fase naa la mu ne kabar bi si des tel sëñ bi waaw ba mu xaw a siggi mu ne ko fase naa la xam nga ñett yi jib na ndaw si xàcc loxo mu ne ko jàmbur ngay bëgg a dóor nag daal di pare mu sëy parce que pes yi mu doon pes seet jëkkër la pes léegi nag sëy bi jeex na bi mu ko ne fase naa la mu teg kaaw gi ma ne si fase naa la mu teg kaaw gi ma ne fase naa la mu teg kaaw gi ma wax bu ñetteel mu xàcc mu ne ko attention jàmbur ngay dóor te ku dóor jàmbur mu fay dara
tolloog nag demal seen kër rek yaa fi fanaan nag teewu malaat buntu kër gi kenn tëju ko yooyu yëpp dara du ci fase ndax sarihu talaax dafa am ak kinaayatu talaaxi rek la yoon di topp nit mais boo nee seen sa jabar boo fi fanaanee yow la neex mu dem seen kër nga ne fase wu ma ko woon yoon du la mën a takkal benn fase mais boo ko ne fase naa la mu dem seen ne ko fase wu ma woon foog yoon danaan la foog benn tàbbi kinaayatu dafa am ak sariatu talaaxi moo di tànk ak laama xafara ci arab bu dee olof nag mooy faa ak siin fase bu fa si tug jubee daal kooku la ñuy wax sariatu talaax dootul kinaaya dégg nga su fekkee arab nga nag moo di baatu talaax waaja noonu soxnaam yow sonnal nga man nga defe ne nii guma laa wëcc léegi ma noppal la gis nga bant bii ci digg kër gi boo ko buddee rek fase naa la ndaw si ne ko bant bii mu ne waaw mu ne waaye alhamdulilah waaye nag bi mu ko waxee mu ngi koy xool nii ba xam ndaw si dina ci defam bi mu xam ne ndaw si ci bant bi la jéem mu jug ndaw su geestu seen waa ji jóg ndaw si waxu tànk yu foor waa ji daw waaye ka ndax daw jëkk ka ca bant ma nag buddi ka nag gàddu ko daf ko noonu boo ko demee ndaw si di ko wër nag pour dama ko ñuy wër di wër kër gu ne waa ji dugg ndaw si tax ak ba mu fekk teen bu xóot mu ne ko ca sax ñoom kenn du leen wax dara ne boo ko defee ma fase bu dul dëgg du fekk sax mu di dëgg ci ñoom mais foog ñu defe ko foog ñu def ko su ko defee nag njaaxum dal di am dafewuma ko woon noonu naruma ci woon loolu jubluwuma ci loolu booy xuloo daal lu mu métti métti bul tudd ndéem olof nga faa ak siin bu fekkee sax da nga am fas bul ne xale yi ndax fas wi naam na di ci dëgg rek ne la yaa ko waxoon am na benn waay boo xam ne soxnaam dafa jotee jëkkëram ñu ñëw ñu xëxënti goro bi na ko wallahi duma la ko delloo kilifa yi dégg ko dem di ko ñaan teraanga mu ne xës naa giñ yàlla nag ne xës naa giñ daal du lañ noon naa ku giñ te gis lu gën la nga giñ na nga kaafara te def lañ la sant laay yuuxisukum du leen duma mukk du leen jàppe bàkkaar mukk laawu yàlla fi lax wi ci neen fii aymaanikum ci seen ni ki doon wax rek ne laa wallaay ne wala bàllee wallaay kooku fa lay ismaali walakin li fi nekk yuuxisukum mu ngi leen di bugale bi maa kasabat ci ngiñ ya nga xam ne fàggu na ko xulubukum seen xol nga xam ne xasdu la goo jublu giñ ko te mu wóor na ne du dëgg ci kooku lay duma ku ma duma ndax moom la ñuy wax ngiñal xamuus giñ li nga giñ bu dee dëgg te di dëgg nga giñ ko ci turu yàlla day wàññi wërsëg di gàttal fan ndéem dëgg la mu dul dëgg nag ku la jëkk safara daf la jëkkati walaaw yàlla xafuurun fompa kon bàkkaar la alimun ku lewet la ci yëkkatu ñu ngi tënji nañ tënji li la seen a ñeel na jëkkër yi nga astaxfirullah nañ ginnaawali li la seen a ñeel na jëkkër yi nga xam ne yu uluuna danañu nirale seen ndey ak seen jabar min nisaa yi nee sa jabar dootuma dëgg ci yow araamal naa la sama bopp kooku bu ko jëkkër waxoon tey xaale ñëw fab jabar ji denc tere ba suuf dañ koy muñandiku arbaata ashurin 4 mois dootuma tëdd ak ndaw loolu na baax na sëy bi tasagul waaye nu ngi lay déglu semaine bu ne xaali oo ndaw sangu nga biigam déedéet waa jànke woon rek mu ne dellul 1 mois 2 3 mois nag mu daal di dem tëdd ak ndaw ba une fois woo ndéem reculé na bu
dem tëdd ak ndaw sa sëy ba continué ndax fa inna laa xafuurun rahiim su 3 mois amatee tëddul 4 mois nag ñu tas sëy ba wéy na azumoo ndem dogu nañu taxa xase te mooy ba ñu tëdd ba yenti weer yi mat ñu dindi ko xëy na laa yàlla sa ñëw dégg na wax ja alimun xam na doguñ ko bu jeex sama jabar daal bu ma la xamatee dootuma tudd ak yow bokkul ak sama jabar su ma la xamatee sama ndey laa xam kooku wax jabaram dootuma tudd ak yow kooku yoon daf ne nañ ko déglu ko ñeenti weer su amee yenn weer tëdd ñaar ñett mu doon tëdd sëy bi amul fayali soo xamee ne ñeenti weer yi mat na nag te tëddul yoon tas sëy ba wala tajalu laaxa giñ ci yàlla bu leen ko def urdatan muy gàllankooru kaay yu imaanikum ci seen nar yu baax bu leen ko def gàllankoor ba an la tabaroo du ngeen def njëkk wa tattaqoo ragal leen giñ la tax ñu di la sant lu gën loola nga bëgg a def ngiñ loola mu di sa gàllankoor bu la mën a teetere def loolu bu leen ko def ku tuslihu bu mu tere it ngeen yéwénee bay na naa si diggante yi la gën la nga giñoon wala yàlla samiun alimun ok loolu dama ko jëloon nu dem foo mu ñamoon léegi xëy na laa samiun alimun jële wal mutalaqaatu jeeg gi ñoom maa ngi leen di sant man yàlla ne yatarabasna nañ muñu ndiku bi anfusihinna ci ñàkk si salaasata quruurin ñetti laab jigéen buñ ko fasee te muy gis mbërëb yàlla nee na bu mu tëddatee góor ci sëy ludul dafa am ñetti weer ludul muy jigéen joo xam ne dafa biir kooku bu wasinee rek jeex na wala muy jigéen joo xam ne dootul mbërëb dañ koy waññali weer dootuñu ko waññal moom mbërëb wala jigéen ci mbërëbu bi jigéen ñi ñeent lañu ku commencé gul mbërëb ak ku mbërëb ba bàyyi ak ku tolli ci mbërëb ak ku ëmb